dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Liverpool no Sadio Mané no party noonu lañ mën a wax ci jongante gi nga xamante ne doxoon na diggante Arsenal ak Liverpool démb without Sadio Mané dóor nañu Liverpool Arsenal moo leen dóor ci jongante googule kii di Sadio Mané bokkul ci woon waaye nag Mohamed Salah mu ngi ca woon titulaire la woon sax ci jongante googule Liverpool ñàkk na seen diggante ak Arsenal ci quart de finalu Carabao Cup bi nga xamante ne doon nañ ko amal ni ki démb Sadio Mané joué wul Liverpool ñàkk na Sadio Mané nekk joueur bi nga xamante ne jamono yi la ku am solo la ci football club boobule di Liverpool ñaari match yi ñu jógee contre Chelsea ak Arsenal ñetti bal la ca dugal moom sax tànn nañ ko mu nekk joueur de mois de septembre bu ñu sukkandikoo ko ci kayiti xibaar yi Sadio Mané moo nekk joueur bi gën a ràññee ko ci mois de septembre bii ñu génn. Malang Sarr gannaaw bi mu signé ak football club boobu la di Chelsea kayiti xibaar yaa ngi xam ne Chelsea dina ko abal football club bii di Sampdoria comme ni ngeen ko xamee ni pi barki démb rek ñu officialisé signature ki nga xamante ne moo di Keita Diao Baldé kon kii di Malang Sarr dina fekk ji Keita Diao Baldé bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi moom franco-sénégalais bi la di Malang Sarr signé ak football club boobu la di Chelsea dina dem def foofu la ci Italie benn saison bi nga xamante ne war na ko def foofu la ci Sampdoria. jeune attaquant bi la di Boulaye Dia nekk foofu la ca stade Reims kayiti xibaar yaa ngi xam ne mën na génn football club boobu la dem fële ca English Premier League bi gannaaw bi nga xamee ne ñetti fan képp moo des ci marché bi maanaam mercato bi mu daal di tëj kii di Boulaye Dia nag jamono yële ñu ngi ko doon annoncé ci yenn club yu mel ni Olympique de Marseille waaye kayiti xibaar yi ñu ngi xam ne Brighton nekk foofu la ca English Premier League bi dellu siwaat nañ ci dossier bi jamono yële ñu ngi def lépp lu ñu mën balaa ñetti fan yële di jeex ñu daal di boucler transfert ki nga xamante ni moo di Boulaye Dia su fekkente ne daal mën nañu ko jënd dinañ ko daal di jënd bu fekkente ne loolu sottiwul dinañ jéem a fexe ba stade Reims abal leen jeune attaquant bi la di Boulaye Dia toll ci 23 ans kayiti xibaar nag ñu ngi xam ne kii di Boulaye Dia moom parewul sax ngir génn football club boobule waaye daal Brighton ñoom yitte woon nañu loolu am jeune attaquant bi la di Boulaye Dia. fi ñu koy jeexalee mooy foofule ca bitim réew FC Barcelone am nañu joueur bu bees buñ sukkandiku ci kayiti xibaar yi ñu ngi koy wax Serginho Dest mu ngi jógee foofule ca Ajax Amsterdam buñ sukkandiku ci kayiti xibaar yi FC Barcelone officialisé nañu transferu kookule di Serginho Dest ki nga xamante ne moo di Borja Mayoral nekkoon foofu la ci Real de Madrid di attaquant bi nga xamante ne ni ki daaw dañu ko abale woon foofu la ca Levante kayiti xibaar yaa ngi xam ne jamono yi ak transfert am foofu la ca AS Roma officiel na Real Madrid abal na Borja Mayoral ñaari at foofu la ca AS Roma nekk ca Italie maanaam ñaari at lañu ko able foofule buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar transfert boobule officiel ne kii di Borja Mayoral dina def ñaari at yi ñu dëkkmal foofule ca Italie